retour sur le combat parce que ni nga géré tactiquement da nga melni ku ñew bëgg xex ak mom ay ca ñewal ama yalla bama ko defé ak sama ndigal sama mag zil balla ñu liggéey ci lu metté metté yalla réussir dañuy sante yalla rek li dañ ngi sante yalla bu baaxa baax xam da am suñu nek wone ko ni dama la ragal wone ko ni bañuma xex ak yow dang ko wone xex la bëgg mais lolu du dëgg ci yow parce que leneen nga bëggoon moy jël tankam dëgg la ay ca consigne nga bëré ñëwala wa consigne la bëré xam na ku dem ku sa papa bëré 37 combat 137 combat am ci neew def am ci deux défaites kon xamal kon doomu champion la rawati sama mag zil balle su melni père baxum xol la nga def wa deug la li dama ko yaga liggey yag na nga liggey dama sey yaga liggey bu baakha baax mo do ma xamene mo tey tank rek yalla na ma ci dimbali wa dama sey liggey bu baakha baax nga dem directement ci tank bi rek dan ko jeli bu reuy mu nek nak 3 points wala 6 points no point no point ngay li jeul lañ ma laaj man 9 points lumay def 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 suma doonu sax suma doonu fuma bëgg ak islam wa pikine 9 points lañ ma laaj 9 points lañ ma sax yalla na ma yalla def ma dindi ko yalla na ma yalla lafal ci départ ba légui lolou nga musa wa re duma sibilé parce que tam li tam xalé bu ndaw la départ aguma sax xalé bu ndaw la ndaw ndaw li du dara da ñuy sante yalla rek égal suñu entraînement du wa pikine yëpp ñu jappal na leen man ndaw la bu ma ké benn mbeuru pikine sétan parce que tay man wa pikine lay ki suma ñëw ba fi benn mbeuru pikine ñëwul ki ma man xalé bu ndaw la wa pikine tax may bëré man wa pikine da nga tax may bëré kon na ñew ñu jàpp nga dajé ak ku nga xamné dañu won favori la ci tournoi bi nga daan ko lool lan la def ci yow sam papa dafa gëna may dégg mu ne mbeur bu amé 80 kilo rek dara teewula dara teewula man nak lool la japp japp na man tafati mu nako daan damay bëre lour yu upp tafati japp ni mu nako daan ma bëre mom daan ko parce que ñu bëri dañu japp ni peut-être bu dé bagar xeyna tafa amna ay atu mais ci walu bëre ñepp dañ la jox favori ni ci walu bëre ya ngeek bagage yu daan kudul tafati wa deug la dañuy liggéey rek man doomu mbeur la dama yag rañam ba par père mass mi xamna numu démé tamit xalé bu ndaw la wu nek fugu xalé topuma ma nek sam papa deux défaites la am deux défaites yoy la ñaan yalla mu yam fi deux défaites yoy la ñaan yalla di ñaan nak yalla sama barké papa top ak sama liggéey yu nday mais malik fofu amna ben question bu ndaw xam nga ku ne xamna sa digënté ak malo seras te malo seras tafatin dan na malo seras ma togo sumi kay nga togon ci mukay bëre waan ba par asan djou ma toga sumi kay nga toga ci mukay tay ji nga ñew dan ki nga xamne moy tafatin jëlal nga revanche malo de nga man malo amul lu ko fay ci aduna amul dara dara lo xam fay ma man suma fay ko 100 millions te malo lek 50 millions man duma gor parce que bu li ye yalla ak malo la lu nek dama don yegg din munama yeggal din ma jox la 5000 ma yegg 2 wala ma yegg 5 mom jox ma 5000 motax ma xam serign motax ma xam keur yu baxi motax ma xam feb kon suma demé ba ci lap tollu fi to malo gërum mo wala sant mo mo falay bal numéro 2 xadim sar waxi nop waw sant na yalla bu baakha ba sant nak ñuma jappalé bu baakha ba parce que combat bi metti won na sama mère timbo xamna pam ndong cerno ndong malik gakho dem ci goudi lama ki mayma xaar bu beure beuri malik gakho ma ngoy gërum bu baakha ba di sant yalla bu baakha ba di gërum nak baye mbay cham baye mbay cham jappna ci di gërum malik sama mafia bi yep di gërum wa kambe tafa alam da bas fa de gayne di gërem diwan sama doomu nday bu nek etats-unis diwan xam na di gërem bo di gërem ñep sant na ñep di gërem sam papa be père bas barki yal père bas da ci son bu baaxa baax to sant na ko bu beure weer alors prochaine journée nga wara am kuy gi lolou it benen tax la de attention benen revanche la de 3 degu mo 3 bi lan mo tax ma dugg fi lolou tax ma dugg fi man ma xam na bobu nek may na li du dara ci man tay man mako dama bobu sama combat ma guyé sama combat bobu bil barki serigne salou wourna serigne salou ma suuy mo sama combat 3 ba su guyu bokay la sawara dugg wa ma guyu mo sama combat dama bëgg nak wa geedi wa yépp dékk ko guyu dékk ko 3 bobu mo sama combat wa guyu mo sama combat nak wa na saf saf signature bi neex sante yalla bu wër wër
ayca ñu bayyi la nga gërëm ñi nga wara gërëm après buñu défé face à face di lañu waxat li gërëm sama sëriñ bu baax baax sëriñ Salew ma ngi koy sant bu wërë wërë sëriñ Salew ma ngi koy gërëm bu baax baax di gërëm sëriñ Abdou Karim sëriñ Abdou Karim waaw dem dama dem mu défara ma ceebu yap ñëbë sëriñ Abdou Karim ma ngi gërëm sama sëriñ sëriñ Abdou Karim kérok supu kanja la won tay ceebu yap ak couscous lama jox ah no door ci bëggat bu ñaanal bay karim ñi ngi lay nuyu xam nga nak dañu jëm ci borom karimul akhlaq borom karimul akhlaq jëm ci ah li nga xamne moy magalu sëriñ Fallou koku bu la ñaanalé mu dal wala képp ku sama fall rek ma la na ñëw dajé kër sëriñ Abdou Karim kasso radio bo di gërëm sëriñ Atex bu baaxa baaxa baax sëriñ Atex dem dama yënd kërëm mu ñaanam jëbëru sëriñ Fallou yépp la dem dem Touba ñaanam bu wërë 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 di gërëm nak sama dëkk papa Guinée ma ngi gërëm wa Guinée bu baaxa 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 baax di gërëm bu wa Bafata wa Koyada wa sëriñ Ta Ousmane wa Cheikh Sodbe wa Kabandou collège bi nga joyé ba paré man nga ñëw ci suuxlu ma ngi sant Yalla bu baaxa baax di gërëm sëriñ Afia nak waaw cobra nak cobra pikine mbolo ma ngi koy ñaan fu mu bëgg egg ci lamb yépp yalla nako fa yag eggal ngaan dafa ñew japp ci mbaru pikine ñu am nañu bëri ñoo xamna ñoo ñew japp ci cobra ma ngi koy ñaan yalla nako yalla defal jamm baba jallo ma ngi koy ñaan baba jallo entraîneur colda yépp ma lay wa weli ngara ñom do tamba ñepp ma ngi gërem sama Mike Tyson tay daf ma wo man ci ligne bi lu yag yag ñaanam bu baax ba Mike Tyson ma ngi koy gërem di gërem sama Mike Balagay bu baax ba ñaanal nama japp na ci di gërëm nak champion yu nekk pikine yépp ma ngi sant yalla bëpp di gërëm ñëpp képp ko xamni mbeur na rek yalla la yalla defal jamm pikine amin amin waaw waaw ba pikine doon dina yëngu maga fa maga fa wa pikine ñew leen ñun ñëpp ñu dajé kamb yo wa ade ka bu leen faté waaw jëm nañ bu bëri wa jëm nañ bi bu bëri bëri wa ade ka bi demba ko ma ngi koy gërëm bu wërë wërë sant na ko bu baaxu baax japp na ci combat yi di gërëm ñëpp nak di gërëm sama mafia bi yëpp na leen na leen ñun ñëpp ñew ñu dem kas radio ba dem jëmmal magal soñ faalu bi après sama ya ceebu ñom ñom ma leen gërëm sama gaay yépp waaw après ziguin shor la jëm de jëlani ma ngi koy gërëm wa pax lambay ñom ma leen gërëm xam nga après fuñ jëm ziguin shor damay dem sama dëkk la dama contact ak ziguin shor ziguin shor sama ko mama guugi sax ziguin shor lañ wara signature fof lañ koy bëré fa lañ ñuy défé signature wa ma ngi gërëm ñëpp na di gërëm wa tenté bu baaxa baax gërëm sama jëm di gërëm manam taal bu baaxa baax lu ma ko waxone niko 9 points madame taal ba légui 9 points wa ok ay ca 9 points da wacco goko ndax 6 amagum gako